قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل. maamam ja Sëñ Tuubaa mboolem lu yéene liggéeyal yoonu murit moo def fekk na mu ko bëgg dañu ànd koog moom di ko ñaanal mboolem kilifa diine yëpp ak kilifa xaada yi di santaat yàlla subhaanahu wa taala ba mu ñu may kàttan ak mën ban teewaat bis bi tey nag comme niñ ko baaxoo ànd ak yéen rek di ci dalal ay kàngam ay gëstukat ay jàngalekat ñoo xam ne seen xam-xam màcc na ci yoon wi waaye di ñu maandu tey ñu dalal Sëriñ Seexuna Njaay Gédé di ab jàngalekat di gëstukat di ku ñu miin ci yoon wi moom la ñu fas yéene àndal waxtaan bi tey incha allah waaye it feggoog sunu mbokk sunu xarit Sëriñ Fallu Bamba Dia di ku ñu miin ci jotaay wi ndax day mel ne jotaay wi jàll ñoo ko bokkoon ànd kon bu ko defee dañuy gàttal kàddu yi kon ndax waxtu dañoo xaw a xoj su ko defee jox Sëriñ Fallu Bamba Dia mu nuyoo ñu doog mën a jàll ci Sëriñ Fallu Sëriñ Seexuna incha allah Sëriñ Fallu bismillah. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim summa salaatu wa salaam ala afdali xalqillah muhammadun wa alihi wa sahbihi wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. bokki julli di bokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyuwaat di leen ziaraat rawatina yéen ñi nga xam ne yéenay bàyyi xel seen site internet bii di 24 Afrique Sénégal. ñu nuyu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi Serigne Seexuna Njaay Gédé Ibnul Jalaal ak Serigne Abdou Khadir Fall imam di ziar mbokk yi nga xam ne ñoo ngi bàyyi xel jotaay bi yëpp di leen ñaanal jàmm wa salaam. waaleykum salaam wa rahmatullah Sëriñ Fallu Bamba Dia ci nuyoo bu daal bu am solo boobu ñu ngi la ci sant baax di la ci ndokkeel kon bu ko defee dañuy jox Sëriñ Seexuna Njaay Gédé bu ko defee moom mu nuyoo di leen fàttali ne moom lañ fas yéene àndal tey jotaay bi incha allah rabbi indiwaat thème bu am solo lool xam naa bu ñu gën a dem ci waxtaan bi incha allah dina ko gën a baaxee mbokk yi incha allah kon Sëriñ Seexuna bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki julli yi ñuy teewlu ak fi ñi mën di teewloo ñu ngi leen nuyu bu lislaam ci may taxiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba di jiital ci nuyu bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke xalifa général di ko ñaanal mboolem naat yi nga xam ne sumb na ko mu eggale ko ca yàgg koo ànd ak ñun ca sos ci yeneen naal ci yëpp àgg incha allah noonu la ñu nuyoo mboolem ñi nga xam ne ñooy ñi topp ak fu ñu mën di nekkee di leen ñaanal tawféex di la ziar bu baax Sëriñ Abdou Khadir ne ko noonu tamit di ziar Sëriñ Fallu ak mboolem ñi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci chaîne bi nga xam ne 24 Afrique. waaw waaleykum salaam wa rahmatullah Sëriñ Seexuna Njaay ci nuyoo bi am solo boobu ñoo ngi ci sant baax te di am mbégte it ci wuyu gi ñu wuyu si fii ci waxtaan bu am solo wi moom lañ fas yéene ànd ak jotaay bi incha allah moom Sëriñ Seexuna Njaay Gédé ni ma ko waxee ci njëlbéenu jotaay bi ab jàngalekat la bu ne jàngalekat nag da ciy dugg gëstukat ndax kuy jàngale faaw ngay gëstu loolu mun cee ñàkk kon ab gëstukat la ab jàngalekat la te it ku ñu xam la ku ñu miin la te it ku ñu doyloo xam-xamam la kon njott nañ ne lii ñu fas yéene ànd ak moom incha allah liñ ci njott ci xam-xam dina ci génnee ñi ki noonu ak dégg yi dana ci am day ñaan yàlla mañ ci ak topp incha allah kon tey tom bi ñu fas yéene waxtaanee mbokk yi fii ci 24 Afrique ci site bi moo di néegu sëy mooy tom bi ñu fas yéene waxtaan ak mbokk yi tom bi nag dafa dikkee ci jamonoom te it ñu yittewoo ko jamono yi ndax ñëpp xam ne ne sëy moom day mel ne lislaam daf ko indi ay yoon waaye it am nu mu ko bëggee ndax ñun lépp lu ñuy waxtaan dañ koy méngaleeg jamono waaye it méngalee ko islaam kon day mel ne bu nee sëy am na nu ko islaam jàngalee am na it nu ko islaam bëggee du caagi ne da ngay jóg defee ko nu la neex wala da ngay sentir noo ko bëggee la nga defee ko nu waaye dafa am nu ko islaam jàngalee kon li ñu fas yéene waxtaan ak moom tey mooy néegu sëy ana nan la ko islaam jàngalee
ba nga xamante ne mbokki jigéen ñi dañ koy xam ni ko ni mbokk góor lañ koy xam ndax bu nee sëy tekkiwul na ci jigéen dong la war waaye tekkiwul na jigéen dong moo koy def bu nee ni bu sëy it tekkiwul na góor dong la war tekkiwul na góor dong koy def waaye da di loo xam ne ñaari nit ñoo koy séq ak ñeneen ak ñeneen kon mel na ne tomb bii ñu fas yéene waxtaan si seex naa dikk na ci jamonoom te day mel ne yittewoo nañ ko lool te day mel ne jamono yi boo gisee jigéen ñaa ngi jug di sëy yi waaye sëy yi nam woon a mel day mel ne wute naa loolu kon tomb bi day mel ne dëppoo naa jamono li ñuy wax actualité incha allah moom lañu fas yéene waxtaanal su ko defee suñu Fallou Bamba Dia moom mooy ki nga xam ne maanaam moo ñuy toppal jotaay bi dañuy indi ay jàngal yu am solo incha allah kon xam naa dañuy dugg mubasharatan ci waxtaan bi rek ndax day mel ne waxtu bi xaw nañoo xoj laaj bu njëkk yi ñu doon laaj seen seexu naa rek xam naa nga yaatal nañu si baax a baax muy sëy ci boppam ban importance ban njariñ la am dëgg ci islam ci bu tënk ko islam ban importance la sëy am dëgg si seexu naa. jërëjëf si Abdul Qadir ci question bu am solo boobu sëy importance bu rëy la ko lislaam jox te boo xoolee du lislaam rek waaye jëmmi xeet yi jiitu woon tamit ci yeneen unité yi jiitu woon importance boobu lañ ko jox ndax dafa bokk ci yi nga xam ne dañ koy considérer mu bokk ci xewli yàlla yi ndax boo xoolee suñ borom am na nu mu bindee góor noo xam ne dana am lu muy yëg ci boppam am nu mu bindee jigéen yëg-yëg boobu nag faaw mu génn te bu fekkoon ne dañoo bàyyi noonu rek ci lislaam yoonalu ko ne ku génnee ma bind la bàkkaar kon boobaa dana am ñoo xam ne dana metti ci ñoom waaye lislaam da leen a defal xéwal ci mooy da leen a wutal bunt boo xam ne buñ fa jaaree mën nañ ko génnee duñ ci yam mu bindal leen ci tiyaaba duñ ci yam mu indi leen ci yeneen njariñ ñoo jàng na ci alquran walladina hum li furujihim xaafidun walladina hum li furujihim xaafidun illa ala azwajihim aw ma malakat imanuhum ñi nga xam ne dañuy sàmm seen i pay ci lu dul seen i soxna ak seen i jaam yu jigéen kon ci porte yooyu ci lu ko lislaam maye kon loolu dafa bokk ci xéwal yi nga xam ne moom la suñu borom di wax naan wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha bu ngeen di jéem a lim xéwali suñu borom yi du ngeen ko mën a du ngeen àggal kon jëmmi sëy dafa bokk ci xéwal yi mag yi nga xam ne suñu borom bindal na ko doomu aadama te mu ci amee ay njëriñ yu bari comme ni ñu ñëwee ci kanam naka noonu tamit dafa suñu borom dafa bind góor ak jigéen ba pare def seen diggante ak cofeel ak yërmande te fépp foo xam ne cofeel ak yërmande am na fa lu bare bari mën na faa sottee waaye fépp foo xam ne manqué na fa lu bare bari mën na faa jógee loolu tax muy wax ne wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan li taskunu ilayha waaye wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma diggante mu def ci li nga xam ne mooy ak cofeel ak yërmande kon loolu ci la bokk comme ni mu ko waxee sànq tamit sëy bokkoon na ci du l'islam kese ci la commencé am importance mais li jiitu l'islam tamit dafa amoon importance yu bare bare jàng ci alxuraan wala qad arsalnaa rasulan min qablika wa ja'alnaa lahum azwaajan wa dhurriyya maanaam bindoon nañ ay ñoo xam ne ñoo weesu woon ci ay yonente waaye ñoom ñëpp yónni woon nañ leen waaye bi ñu leen yónnee tamit dañ leen a joxoon ay soxna waaye tamit jox leen ay sët ndax loolu mënut a ñàkk ndax bu fekkoon ne bàyyi nañ takk soxna rek bàyyi am doom comme yenn lobby yi ni ko bëggee kon boo waat suñu jëmee tuuti rek at li ñu tuddee inxiraat lay def inxiraat mooy raaf ndax jëmmi sëy mooy li nga xam ne mooy desal askanu doomu aadama ci biir nag noonu tamit yéen sallallahu alayhi wasallam biñ demee ci moom fekk nañ ni moom da koo jàngale bu baax a baax daa jàngale sëy waaye tamit daal ci soññee amoon na ñoo xam ne dañoo ñëwoon ci moom kii ne damay bàyyi lii kii ne damay bàyyi am ko ni damay bàyyi maanaam takk soxna yéen dem na ko man maa leen gën kenn ku moom daa bëggoon woor di wéyal ñu des nekkaat ci yeneen jaamu yàlla yoo xam ne dañoo bëggoon di ko def ci duñ ko bàyyi ngir pëste bi nga xam ne moo nekk ci ñoom ay non da leen jël daal leen orienté waat ki nga xam ni moo ñu ci intéressé fii te mooy ki nga xam ne mooy ku bëggoon a bàyyi takk soxna yonent salaam boo ko orienté waat na ko man maa leen gën te damay takk soxna yonent salaam wax ci xaddis daan ne inni atazawwaju nisaa faman raxiba an sunnati falaysa minni damay takk soxna ci képp koo xam ne bañ nga sama sunna si maanaam bañ takk soxna xamal ne boo ko sama xeet nga wutu weneen xeet woo bokk waaye sama xeet bi moom boo ko ci buñ demee tamit ci alxuraan suñu borom subhanahu wa taala indi na fa aaya boo xam ne siiw na lool ci diggante nit ñi di fa soññee ci takk soxna mooy fankihu maa taaba lakum mina nisaa mathnaa wa thulaatha wa rubaa fa in xiftum allaa ta'dilu fa waahida ne na ngeen takk leen soob ci jigéen ñi mathnaa ñaar wala sulaat wala ñett waru baax wala ñeent bu fekkee nag da ngeen ragal ne bu ngeen boolee ñaar wala ngeen boole ñett wala ngeen boole ñeent du ngeen mën a maandu
kon boobaa man ngeen a yem ci benn fin xubtu allah ta'budu waahida kon loolu tax mu soññeek rek muy ni ma ko waxee sànq si daa bëri ay njëriñ yoo xam ne da ci toftaloo lool bokk na ci njëriñ yooyu mooy nit ki am ay doom bàyyi ko fi xam ngeen ni am na ñëw ci xadis ne ci incha allah yéen a sam nit ki bu génn àdduna jëf yu baax yëpp te doog ba mu des ñett yooyu bokkoon na ci mooy mu bàyyi fa doom ju baax joo xam ne da koy ñaanal te nit ki ngir mu am doom ju baax ju koy ñaanal faaw mu jaare ko ci sëy ci nit ki bu fi jigee moom jëfam yëpp a doog benn tiyaaba ko fekkee mu xam kon ngir mu am ay tiyaaba il faut mu am ko koy ñaanal wala mu bàyyi woon fi li tuddee waqf wala sadaqa jaariya maanaam ab immeuble boo xam ne da koo tabaxoon daan li fu génnee nañ ko jox daara yi wala mu dugg ci yoon yàlla wala sax maanaam ay njëmbat yoo xam ne rek fee bàyyi woon ak yu demee noonu daanaka yooyu rek moo ko fay fekk maanaam li tuddee sadaqa jaariya yooyu yëpp moo ko fay fekk lu bokkut ak loolu wala ab xam-xam boo xam ne da ko jàngale woon ci misaal mu jàngaloon kenn xam-xam kooku di ko jàngalewaat tiyaaba ji mi doon ko fekk waaye bu ñuy jàllee rek fu mën a fekkaat mooy mu bàyyi fi ku koy ñaanal mu bàyyi fi doon ñu baax ju koy ñaanal fekkoon lii kese la rek jar na takk soxna ba ca topp tamit muy njaboot gi maanaam nit bu takk soxna di ci sóoraale njaboot gi di ci am solo am na ku ñëw ci Yonent sallam daanu ko dama bëgg a takk soxna waaye soxna si daa mënut am doom ndax dama koy takk Yonent sallam daanu ko dama takk koo xam ne maanaam ku soppal la ba pare mën a am doom kon loolu tamit ñu ngi ciy bàyyiwaale xel doon sax ci biir xëy na am na beneen xikma bu ci nekkaat wala am na yeneen ahkaam fiq yu aju ci soxna su mën a am doom su mënut am doom waaye xëy na comme que jotaa bi jëmut foofu du jar ñi ci jëm waaw naka noonu tamit loolu tax Yonent sallam dafa orienté ndaw ñi xam nga mujtama am na ay fiyaat yu bari am na ay ndaw am na ñoo xam ne toll nañ ci digg doomu am na ñu ko wees mais ndaw ñi moom ba mu leen orienté daa daan yaa ma'shara shabab man istataa minkumul baa'ata falyatazawwaj daa ne yéen ndaw ñi képp koo xam ne am na ci yéen lu mën a takkee soxna ba noppi bu takkee soxna sa mën ko yor na takk soxna ñu ne ko lu tax mu ne loolu de mooy tax bëtam gën a damm mooy day tax du xool jigéen ñi du gis leneen lu mu soxla ci biti bu koy xool day dam ab gisam ba noppi tamit moo gën a baax ci am payam moo ko gën a mën a sàmm waaw te damm ab gis dafa nekk lu am solo loo xam ne ñor na lislaam lool ba lislaam wax na ci ni mu ci waxee ci góor ñi noonu la ci waxee ci jigéen ñi ci góor ñi gis nañ qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum inna allaha khabirun bima yasna'un wala góor ñi damm seen gis te loolu moo gën ci ñoom jigéen ñi wax na leen daane wa qul lil mu'minati yaghudduna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha mooy jigéen ñi seenu taar li ci yàlla feeñal rek lañ saña génne ci loolu mooy xar kanam gi ak ñaari tenq yi lu bokkut ak loolu sañu ko génne ba ci buy sol daal fi mu solee daal sax borom xam-xam yi wuute nañ ci ndax sañ naa génn wala sañ te génn naka noonu tamit jëmi jigéen suñu borom subhanahu wa taala ba nga ko bindee du ko def mu nekk dalukaay boo xam ne góor da ci dalee góor day génn dem di liggéey di sonne ci àll bi fu nekk moo fay dugg kon bu ñëwee ci këram war naa soxla koo xam ne moo koy dalal bu ko dalalee ba coonaan bi mën a wàcc ba liggéey mu mën dem liggéeywaat waaye bu fekkee ne day dem liggéey ba sonn ñëw ci fekk kenn ku ko dalal loolu mën naa métti ci moom ca coono tamit mën naa gën a bari naka noonu tamit jëmmi bi ci ëppaat solo mooy takk soxna day tax nit ki am wërsëg soo xoolee ci alquran bi yàlla ne wa ankihul ayyaama minkum was-saalihiina min ibaadikum wa imaa'ikum lu mu ci tegoon in yakunu fuqaraa yughnihimullahu min fadlihi ñooñu la suñu borom digal leen ngeen may leen soxna ñooñu bu leen ñàkk may soxna ngir ragal ak ñàkk ci ñoom in yakunu fuqaraa bu fekkee dañoo nekk ñu ñàkk yughnihimullahu min fadlihi yàlla dañ leen woomala kon takk soxna day indi wërsëg moo tax ñenn ci ñu baax ni boo masaana dem ci ñoom di leen ñaan loo wërsëg di naan dama takk soxna suñ borom digle na ci ni dana ci joxe wërsëg. day may wërsëg waaw toxal na ci benn saxaaba baax ñu ne Abubakar mu ne atii'ullaah fiimaa amarakum bihi da ngeen topp yàlla lim leen digal mina nikaahi ci takk soxna yàlla dañuy digal ngeen takk soxna nañ ko ci topp nañ ko ci defee yunjiz lakum
maa waxadukum minal ginaa dañ leen defal lim leen dig ci goomal. kon soxna ginnaaw bu mën gee tal gi yëpp weesoo moom ndigalu yàlla la. ndigalu yàlla ñu nekkee ndigalu yàlla ci ndigal nag daa yaatu ci ndigal dana nekk lu war ndigal dana nekk luñ sopp. ndigal lu war nag mooy loo xam ne boo ko defal am bàkkaar loolu mooy koo xam ne mën naa takk soxna am na lu mu ko yoree ci bu tëkkut soxna njaalo ci moom day war ci moom mu takk soxna am na lu mu ko yoree ci bu tëkkul soxna dana njaalo day war ci moom takk soxna ndax moom mu ñàkk njaalo loolu lu war la ñàkk njaalo gi te li ñuy faral di wax ne maa laa yatimmul waajibu illaa bihi fa huwa waajib lépp loo xam ne ci ngay jaaree pour def lu war loolu day mujjee nekk lu war jàpp ci ngay jaaree ngir julli jàpp day mujjee nekk lu war maa laa yatimmul waajibu illaa bihi fa huwa waajib nit ngir mën a fegu ci yoon wu lew da ca bokk ko takk soxna waaw wala moo am ab jaam. kon si yow ni nga xamee ne maanaam bu fekkee ne kañ lay war ci moom mooy su amee lu mu takkee ba noppi mën a takk ba noppi su te bu dëkkul njaaloo su boobaa day war ci moom kañ lay nekk lu ñu sopp ci moom. waaw li ñu sopp ci moom jamil li ñu sopp ci moom mooy boo amee lu mu takkee. mën a takk mën a yor soxna si. waaye bu ko def tamit du tax mu njaalo. la tax ci waykat yi soo demee ci asal masalik danaa yun dabu leen muxtaaji ma am ne lanat bi uhbatin tajuju bikrin laabat yun dabu leen muxtaaji koo xam ne aajo woon a takk soxna waaye ma am ne lanat moom wóol na ci boppam njaalo alxanat foofu mooy zina mooy njaalo ma am ne lanat kon fii am na loo xam ne bu fi amul woon takk gi dañ ko sopp waaye day nekk lu war waaw bu fekkee nag moom xëy na aajo woon na ko mën na koo takk waaye bu ko tëkkul tamit mën naa téye boppam ba du njaalo kon boo ma wóoru ci moom bi ma xam bu tëkkul soxna tamit du ci am bàkkaar ndax du def loo xam ni yàlla da koy tere kon tamit ci am na ñett ñoo xam ne yéen a salaam dafa waxoon ne ñooñu yàlla dañ leen jàppale maanaam yàlla dañ leen dimbali carrément ñett ñoo xam ne yàlla da leen dimbali ñett ñooñu bokkoon na ci koo xam ne day jihaat yoon yàlla dana ko dimbali moo ko dig ak li ñu tuddee mukaatab mooy jaam boo xam ne dafay siyanteeg dara sang bi ngir bëgg a jot boppam ngir bëgg a jot liberté sang bi da ko boo joxee ñaar fukki junni wala ñeent fukki junni ma goreel la nga xam ne daa bindanteeg sang bi ci dara wala koo xam ne ñetteelu mooy koo xam ne day takk soxna waaye li tax muy takk soxna dafa bëgg a fegu waaw dafa bëgg a fegu dafa bëgg a mucc ci njaalo koo tamit suñu borom subhanahu wa taala da koy jàppale loolu mooy wan naa ke xool la ji yuriidu al-ifaaf ki takk soxna koo xam ne dafa bëgg mucc kon takk soxna moom ay xéwal yu bare mi ngi ci waaye comme ni yenn gars yi boo leen waxee ñu naan la oma xaalis ak yu mel noonu yàlla moo leen digal na la boo takkee rek mu indi waaw. macha allah sëñ Seexuna Njaay Gédé ci tontu bi am na solo loolu sëñ Fallu Ba ma jëlee ni ko ni dikkee ci njariñ soxna am yaatu na lool ndax wax na ci lu bëree bëri loo xam ne xëy na boo dikkee ci toole at dina gën a leer muy lim lay jiwal ci boo bàyyee sa ginnaaw njaboot ni la mën a ñaanalee ñi ki noonu it lim la mën a jiwal it ci am ci koom ñi ki noonu it lim la mën a jiwal ci amu àdduna ndax dañuy wax ne maanaam bu dul islam digal ñu ko sax dafa am solo waxuma la ak islam dikk digal ñu ko sëñ Seex naa noo déggee sëñ Fall noo déggee sëñ Seex naa dikkee ci njëriñ yàlla takk sama dëgg dëgg jërëjëf sëñ bi ginnaaw bu ñu ndokkalee sëñ Seex naa ci kàddu yi leer am solo yooyu comme ni mu ko waxee importance bi nga xam ne moom la sëy am sëy daanaka bu dul woon te moom manees nga ne àdduna di egsi fii ndax ci moom la yàlla suñu borom di jokkalee doomu aadama yi ñuy gën di yokk ba àdduna bi gën di mën di yokk kon xam nga ne bu dul woon moom rek tey àdduna di egsi fii ñu yokk importance boobu mu am ci société bi itam dana tax ba nit ñi danañ gën di yokk jullit ñi di gën di yokk tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ci gën di xeltal nit ñi boole woon ko ci ay sunna ngir jullit ñi gën a mën a yokk waaye ñu gën a mën a am dëgërlaay bu baax a baax ni mu ko waxee importance bi nga xam ne sëy am na ko ci société mooy benn dana fegal nit ki ci mu def lu bon def lu bon loolu mooy lan mooy mu bañ a njaaloo ndax ki nga xam ne yor na soxna biir këram te am ak maandu ak ragal yàlla kooku dana jomba tooñ yàlla ci tooñaange bu doy waaye waaye ki nga xam ne moom yàlla def na yorul soxna à la plupart Sénégal ki ñu def njaalokat mooy ki amul soxna ki am soxna
Sénégal booy dégg tey fi ñu naan la kii day njaaloo mooy ki nga xam ne am na soxna waaye kii amul soxna moom defuñu ko njaalookat loolu itam day gis ne kon sëy importance boobu am na ko ci société ndax day tax ba lu bëri dañ koy mën di fekk lu bëri dañ koy mën a fekk te importance bi nga xam ne am na ko mooy day jox nit ki ak gëdd boo xam ne yooyu sa jëm bopp da ngay xam ne lii maa ko waaw tey boo amee soxla nim lay joxee gëdd day tax yow ba da ngay xam ne man responsable laa léegi am na yu bëri yoo xam ne waruma ndax yaa ngi xalaat am ay doom yoo xam ne dañu war a jël ci yow exemple di xool ci yow ak ëllëg ni ngay doxee waaye bu fekkee ne dangaa nekk Saalum Sëñ Fallu Bamba Dia nga amoo benn soxna moom day xaw a doy waar ñu ngi koy ndiir ci benn wax ak borom xam-xam bu Ibnu Abbas mu ne benn julli boo xamante ne moom la ku am soxna julli moo gën julli yoo xam ne célibataire julli na loolu di lu am solo ni ko suñu seex naa waxee sànq Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ko waxambaane yéen waxambaane yi koo xam ne am na ak kenn boo xam ne mën na ko yore soxna na takk waaye yàlla suñu borom waxaat ci alxuraan ne na ngeen takkal ñi nga xam ne ñooy ay way ñàkk seen biir wala ay jébéer bu fekkee amuñu wërsëg man yàlla seen borom danaa leen wërsëgal nga gis ne kon ndakate sëy day ubbi wërsëgu doomu adama te day am koo xam ne dafa teg doomu adama ba fu mu mësul woon egg suñu seexu naa leeral duñ ci indi buñ ci bëggee xuus amaana ñu lëntal macha allah sëñ Fallou Bamba Dia ci ni nga duggee ci laaj bi ndax it suñu seexu naa dafa yaatal lool te làmboo xam-xam waaye ni nga ci duggee it am na solo lool waaw day mel ne kon sëy moom lislaam daf ko yoonal ci ñun yàlla digal ko ñaar ci ki war ci moom ak ki sopp ci moom dikk nga ci ki war ci moom mooy ki nga xam ne mën na ko am na ko kon kooku mën na ko am na ko yor na ko waaye it bu ko deful mooy yàlla su boobaa dafay war ci moom ki ko mën am ko yor ko te bu ko deful yi du mooy yàlla su boobaa des koy sopp ci moom ak lu ñu mën a am rek sëy moom dafa nekk lu islaam yoonal bokk na ci it li ngeen wax ci ay njariñam muy dafa lay fegal ci mooy yàlla nit ki nag lépp lu koy fegal ci mooy yàlla da ciy gaaw dem jubu ci ndax yàlla bi ñuy sàkkee dana wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun nit ak jinne sàkkuma ne loolu ñu may jaamu suñu seex naa kon day mel ne ñàkk jaamu yàlla mooy yàlla kon jaamu yàlla mooy safaanoog mooy yàlla te sëy bokk na ci lim lay musal ci mooy yàlla nit ki noonu it bokk na ci ay njariñam comme ni ngeen ko waxee sëñ Fallou Bamba amu àdduna daf la koy may muy koom boo gisee suñu jamono yi maanaam mbéngeen yeeg ñengeen yi moom jàpp na ne koom moom mooy bàyyi soxna si bàyyi lépp lu ci aju dem ci marché bi la di kii dëgg la ci la bokk waaye takk soxna yi ci la bokk kon dañ ciy déggee ne kon mbéngeen yi nga xam ne jëm nañ mag nañ gaaw takk soxna ndax da lay may koom comme ni ko suñu Fallu waxee benn julli ci célibataire day wuuteeg julli ki am soxna ni ki noonu it bokk na ci it ay njariñam mooy njaboot gi nga fiy bàyyi njaboot gu sell gi nga ciy bàyyi ñu lay ñaanal ndax bu dee njaboot gu sell moom gu baax moom dëgg-dëgg ci sëy la mën a juddoo waaye safaan woowu moom mënuñu ko jàppee lu sell te it bokk na ci njariñu sëy muy njaboot gi nga fi bàyyi ñu lay ñaanal te boo gisee ci mbindum Sëriñ Tuubaa wax na ne ñi faatu bu leen fekkoon tey ci biir bàmmeel leen gën a bëgg da naan dellu dunya donte saawu baax la ñuy jëf raddu ila dunya ma la ayaati walaw suwayatan faxat li yamalu salihatan tanfahum in qatalu ndem bu fekkee ne loolu mënul nekk leen ci mën a dimbale mooy njaboot gi nga fi bàyyi ñu leen di ñaanal kon day mel ne njariñ li am ci sëy am na solo lool waaye dañuy njëkkante waxtu bi ndax day mel ne waxtu bi xaw nañu ko ci suñu seex naa waaye li ñu bëggoon a xam dëgg-dëgg mooy li am ci jamono yi mooy jafe-jafe yi nekk ci sëy yi ndax day mel ne sëy yi bëri na jafe-jafe lool ba nga xam ne léegi dañuy wax lu gàtt mooy dem dellu si day mel ne moom lay jigéen ñi di wax léegi maa ngi dem maa ngi ñëwaat te day mel ne sëy li ñu ci mën mooy dem seey fa sëy bakkan dëgg-dëgg moo la fa woon jëlee kon jafe-jafe yi nekk lan moo ko waar maanaam ci góor ñi la wala ci jigéen ñi la wala dañoo tànn si nan daan tànn wala lan mooy dëgg jafe-jafe si seex na jërëjëf sëñ Abdul Xaadir ci laaj bu am solo boobu loolu question boobu bu ñu koy tontu dañuy wax ne jafe-jafe ci ñoom ñaar ñëpp la am na ci jafe-jafe yoo xam ne ci góor ñi lay dellu waaye am na ci jafe-jafe yoo xam ne ci jigéen ñi lay dellu bu ko defee li ko waral nag ñu bare bare dañoo sëyatu ngir yàlla dañuy sëyi ñeen ñi ngir matière maanaam amu àdduna wala lu ko nuru ci loolu wut a nekk nit ki buy sëy dafa war a sëy ngir yàlla waaye koo xam ne day sëy ngir alal bu demee bu gisutu alal ja man na waaw day dem naka noonu tamit am na ci ñoo xam ne dañoo dugg ci sëy ci parewuñ maanaam dañoo dugg ci sëy ci parewuñ nit ki buy dugg ci sëy daa war a fekk mu pare dañ tax waaw mu noppi ma noppi aajowoo
ñu bëree bëri ci fuqaha yi loolu tax muxtaaj yi ñu jëfandikoo muxtaaj nit ki lu mu aajowoo boo ko yoree dana ko fonk mais léeg-léeg da ngay gis koo xam ni dana dugg ci say ci aajowoo waaye wax yu bëri moo ko ci dugal misaal waa koñ bi moroom yëpp ñoo takk moom ñoo ko takkal ba mujj sonn ci wax ji dem takk te mu pareegul woon waaye tamit aajowoo ko bu duggee ci biir dana ci am jafe-jafe yoo xam ni ngir mu génn ci day yomb naka noonu tamit jigéen nga ko fekk ci borom kër boo xam ne pareegul waaye borom kër boo xam ne tamit lam nekk aajowoo ko joxu ko benn importance loolu tamit mën naa am ay kii ba ci topp tamit jafe-jafe bi am ci góor ñi mooy léeg-léeg da ngay gis koo xam ne da dul am responsabilité maanaam yéen responsabilité bi mu war a yanu dëgg-dëgg da ko dul yanu waaw bu war ci moom du ko jël te nit bu fekkee ne jël ay responsabilité ngir ak yelleef yam yelloo ñu jox ko dana jafe ndax dañuy faral di wax naan al waajibaat qabla al xuquuq da ngay def devoir yi war ci yow da ngay def maanaam yi war ci yow ba noppi door a laaj say droit waaye nit bu fekkee ne yi war ci moom defu ko ngir ñu jox ko ay droit am daa nekk loo xam ne loolu lu jafe lay doon waaw naka noonu tamit ba ci biir kër gi nga gis koo xam ne ci misaal bu yoree ñaari soxna bu coow lu mën di am su amee bu ci dugalee kàddoom rek coow la daa war a jeex waaye koo xam ne coow bu amee ci kër gi boo ci dugalee sa kàddu moo nga ñàkk ci dugal sa kàddu ñooy am nga xam ne kenn faaloo ci kër gi naa multiplier par zéro loolu day xaw a yéeme kon kàddu da ci am solo ba toog tamit nit ki buy dugg ci sëy xëy na moom nee nañ nit bu duggee ci sëy suñ borom dana ko defal wërsëg waaye suñ borom day bëgg kuy sabab yoo xam ci sariya al axdu bil asbaab nit ki dafa war di yëngu ci dara mu néew mu bari loolu muy yëngu suñ borom dana ci jaar dafa xew borom xam-xam yi léeg-léeg dañuy faral di wax ci suñ borom bëgg ci nit ki di yëngu ci dara maanaam di bañ a tuddee di tawakkul waaye bañ a def tawakkul li nga xam ne mooy nit ki sukkandiku suñu borom bàyyi ko ay mbiram tawakkul nag mooy nga ne ci yàlla lañ ci faral joxe misaal yu bëri ka ñëw ci Yonent saa salaam bàyyi gileem yéen bi ne ko ndax yeewu nga si gileem gi mu ne ko bàyyi naa ko yàlla ko yónenteem mu ne ko danga koy yeewu ba noppi doo ko bàyyi yàlla ko yónenteem ndax naa nit ki tey sabab la nekk ci dara ba noppi doo la ñaan yàlla fekk ko waaw Sayyidatuna Mariama bi mu amee Sayyidina Isa mu nekk liir xëy na coono yooyu xam na ko jàpp suñu borom di ko indil ay xéewal jóge suñu borom di indil mënoon naa nekk yoo xam ne ci misaal bàyyi ko ci asmaan rek tegu ci kanam waaye yàlla foofu da koo sabab loo ak état bi ñu toll lépp nañ ko wax dëgg rek bu gisee nax la maanaam na nga gësam li nga xam ne mooy maanaam sa ngay jël sa tànk daal di gësam li nga xam ne mooy garab tàndarma gi bu ko defee meññam bi dana rot kon loolu borom xam ne dañ ci faral di joxe misaal ci al axdu bil asbaab ak ci sabab la kon nit ki bu fekkee ne mi ngi am soxna war naa am foo xam ne mi ngi fay yëngatu googu mu ciy yëngatu ngir di mën a fajal soxna si ay soxlaam day tax soxna si respecté ko waaye nit koo xam ne mënoo koo fajal dara ngir nga moom kàddoom dana jafe ba ca toppaat tamit mooy bokk na ci lii indi ci jafe-jafe yi mooy nit nga mooy ko kum nawlowut nawloo nag bu ñu ko waxee ci diine la ci gën a wér mooy am diine ak jikko ju baax bu fekkee da ngaa jël jigéen goo xam ne dafa am diine lool jàng alxuraan jàng lépp nga boole ko góor goo xam ne amul diine loolu ñoru ko ngir seen mbir ñu dund dana jafe ndax kee la bëgg ak kee la bëgg bokkuñ kee daa jëm ci yoon bu baax kee jëm ci safaan te jigéen moom ngir mu sopp góor jafe na di gën a bari mooy góor mooy sopp jigéen moo tax ci lislaam ñu may jullit bu góor mu takk koo xam ne nekkul jullit ku jigéen waaye may ku nekkul jullit ku góor mu takk jullit bu jigéen ndax toujours jullit dafa mën a am ta'thir dafa mën a am effet ca ka nga xam ne moom lay takk kon daal ci gàttal xëy na mën nañoo yem foofu ci jafe-jafe donte bari na waaye comme que temps bi dañuy wax xoj xam naa dëgg la temps bi ñu xaw a xoj lool sax waaw xam naa tam bi ni mu yaatoo moom ngi ñu yaataloo ko noonu dana jafe loolu temps bi ñu xoj lool waaye lépp taw fiix la ndax xam-xam yi ngi judd bu baax a baax kon ni ñu koy déggee la mooy jafe-jafe yi ci ñaari wàll yëpp la ci góor ñi la ak ci jigéen ñi bokk na ci it ci jafe-jafe yi mooy sëy yi te jotagut ci yow muy jëkk goo
pare goo waaye wax nit ñi tax nga bëgg a sëy wala yi xew jamono yi sa si naa muy statut yi ndax statut day xew ménage yi bëri lool ba nga gis ne jigéen ñi dañ naan ñaanal ma gaaw sëy am ni ñuy demee ak ni ñuy dellu si waat day gaaw lool waaye it bokk na ci jafe-jafe yi juddoo ci góor ñi muy lawa ci responsable ba nga jël duñ ko jël ba mën na leen a xañ seen kàddu sax ci seen kanam soxna kon day mel jafe-jafe ci ñaari wàll yëpp la juddoo waaye yan solution la ci mën a am yan solution ngir ñu saafara loolu noonu yan solution la ci mën a jël si soxna. macha allah solution yi bari na waaye bañ ci jiital rek mooy nit ki bu ci dugg mu bëgg ak bëgg dugal ko ci mu xool koo xam ne yaakaar na mën naa ànd ak moom waaw ndax nit bu fekkee ni bëgg na soxnaam dana ko mën a muñal soxna si tamit bu ko bëggee dana ko mën a muñal lu bari waaye ñaar ñoo xam ne bëggante wuñ ngir ñu muñalante seen biir dana jafe kon bëgg gi danañ ci am solo lool ba noppi tamit nit ki ak aajo dugal ko ci maanaam xam ne moom aajo war na ko ngirandoo mu bari bañ cee dugg ba ci topp tamit daa fa am loo xam ne dañ koy faral di bàyyi mooy listixaar nekk balaa dugg war naa def listixaar ci sëy moom dañu kon lu ñu sopp la kon day baax bala nga dem ci sëy listixaar ci mbir yëpp lañ ko bëgg bépp mbir moo xam ne mu am solo la nit di ci dugg dañuy bëgg mu listixaar waaye listixaar nag bokk ma waxuma comme yenn listixaar yi gars yi de mukk listixaar daanaka ñaar rakkay yoo xam ne moom ngay julli ñaan suñ borom ne ko mbir mii ngay dugg mu wan la ci yoon wi gën boo ko defee en général suñu borom dana ko wan bu la neexee tamit mën ngaa xool koo xam ne am nga ci moom yaakaar ni moo la gën a jege yàlla ak yooyu nga def loolu kon liggéey ba ci topp tamit mooy laaj bëgg ngaa takk kenn demal ca ñu dëkk foofu nga laaj leen wala laaj ñoom ci sariya dañ laa war a tontu ndax da ngay dugg ci mbirum sëy dañ leen laaj dañ laa war a xam lañ ci xam dañ laa war a wax lañ ci xam laaj maanaam gëstu ko diggante melokaanam wala nga ne ko dama bëgg a takk kii la nga ci xam dañ ne bu fekkee ku baax la koo xam ne ku mat soxna la nga nangam bu fekkee koo xam ne tamit yaakaar na matu soxna mu junj boo xam ne yow dañ ci xamee kon boobu la ngaa dugg di nga xam ndax da ngaa war a dugg wala war a dugg lii sax boo ko defee njëkk nga wax ko jigéen ñi tamit ba tey baax na ci misaal bëgg ngaa dugg ci kii nii ci bëggoo cee bàyyi sa kàddu bu boo dugg bi ci biir tamit ngay génn muy ñaaw laajal njëkk ngay wax ak moom laajal njëkk ngay dugg kon loolu lu ci am solo ba ci topp tamit labat moom dañ ciy bàyyi xel labat daanaka bokkut ak ni koy gaa di waxee nga xam ne day am ay at ñaari at ñetti at du kenn xamul fu mu yem labat moom mooy nga ñëw ci kër soxna si wax baayam ne ko dama ko bëgg a takk baayam ne la d'accord naa ci mooy mun la demal ba jëmi jamal nga del si jotaay boobu mooy labat boo defee ne yow foofu fa nga sañ am jigéen si lañ ci sañ gis mooy xar kanamam ak ñaari tenqam xar kanam dama nga cee xamee ba xam rafet na wala rafetul tenq yi ma nga cee xamee ab bindam lu mel waaw lu weesu loolu sañoo ko cee gis te boo koy gis tamit dafa doomu kër bi dafa war a toog kii déggal yaay ji dafa war a toog wala baay ji wala kenn ci mbokkam waaye sañoo koo xool ci ñoom sax yëguñ ko wala wajh wal kaff bi ilmin yundar bi ilmin ok ñoom dañ ko war a xam bi ilmil ahli dañ ko war a xam waaw naka noonu tamit bokk na ci solution yi nit ki tamit mu fexe kon ba di yëngatu ci loo xam ne dana tax muy mën a satisfaire soxna ci aajo yi nga xam ne moo lay am ci ni mu ko waxee bu yëngatoo ci dara rek suñu borom dafa ko defal tawfeex waaw ndax moo ko di woon bu loolu lépp amee tamit muy fexe di dund ak soxna si dund bu rafet bi maanaam li ko sariya digal ci moom xaq yooyu mu koy wàccoo ba pare di diisoo ak moom la ko noonu tamit di ko laaj xalaat waaw ba pare di jéem a xam ay jafe-jafeem di ko jéem a fajal kon yooyu yëpp dana tax suñ borom subhaanahu wa taala daal di jubale seen diggante. sëñ Cheikhouna ñu ngi lay sant baax di la ndokkeel xëy na waxtu wee ñu xaj lool ndax xam nga koor gi moom ak jotaay yi ni ñu amee day bëri lool ndax day mel ne sax xëy na jotaay yi ni xaaral loolu moo ñu xaw a xaj lool waaye wax dëgg yàlla tamit mën naa yaatu lool xëy na kon dañuy wàccee kàddu yi rek jox suñu Fallou Bamba Dieng mu dugg lu gàtt léegi daal di tàggoo waale su ko defee ñu mën a dem ci suñu Cheikhouna incha allah ndax day mel ne waxtu bi xaj nañu lool suñu Fallou bismillah
jërëjëf sëriñ bi dafa ni ko waxee waxtu bi xoj nañu lool waaye suñu seexu naa loolu mu wax ci jafe-jafe yi nga xam ne ñoom ci sëy yi jamono ji ak di solution ndax boo xoolee jafe-jafe yi njëkk ci sëy yi tey la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digaloon waaja dina am na benn waay bu ñëwoon ci moom ne ko dama bëgg a yar sama doom su ma jumul dana ko bi muy am ñetti at di wax ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu mu jëm moom daf na ko 10 ans avant ngay takk yaayam war nga yar sa doom léegi loolu ban dégg-dégg nga ci war a am mooy kon soxna si nga war a takk da nga koy tànn la jiitu waaye tànnif boobu noonu amatul ci sëy yi tey góor ñi tànnatuñ jigéen ñi tànnatuñ te forcé gi bëri na ci sëy yi forcé gi bëri na lool ndax léegi da ngay xool Sénégal li ñu adoo mooy xeet diw ci xeet sàngam la bokk du sëy ci xeet sàngam te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tamit innamal mu'minuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum waxu leen waa soose mbokk lañ joolaa mbokk lañ séeréer ak nangam waaye waxul benn xeet ndax ni jullit ñi ay mbokk lañ kon nit ki moo am droit tànnal boppam bu fekkee xel mu mat na yow bu fekkee xelam matul nag boobaa ay mbokkam mën nañ ko tànnal ku baax muy solution tànn boobu amatul ci sëy yi njëkk mag ñi dañ daan xool kër bu baax bu dugg fa tànn askan bu baax ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle xool leen jigéen ci taar boobu nag mooy ngir ëllëg bu ko jéegaani feneen ci taar bu mu la yéen ci keneen bu koy jéegaani xool leen jigéen ci yax bu rëy ndax ku bokk ci yax bu rëy dana jomba def loo xam ne yax askanam boobu noonu kenn def ko ci waaye xool leen jigéen ci alalam ndax yow góor gi boo ñàkkee moom dina la mën a dimbale ci dépense waaye nag dana ko jomba jéegaani feneen waaye bi mu mujjee mooy xool leen jikko jigéen ci jikko ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mission bépp loolu la innamal bu'istu li utammima makaarima al-axlaaq ngir ñëw defar jikko yi waaye léegi boo xoolee lii problème bi loolu la jigéen ñi tànnatuñ góor ñi tànnatuñ te encore tamit lii gën a indi problème bi mooy parenté bi nga xam ne dañ ko boole ci société bi léegi nga jigi nga dajeeg jigéen ci mbedd laaj ko numéro am xamoo askan wu mbokk xamoo nu mel ngeen nekk lu yàgg nga proposé la nga taxaw ngeen dox tuuti ngeen am problème daal di tas dem wala tam ngeen dajee ci groupe WhatsApp takkante problème bi tàmbalee démarré sëy bi kii waaye lii solution bi tey li ñu war a delluwaat mooy jullit leen dong mooy wéeruwaayam leen dong ci lay delluwaat leen dong mooy référence am mooy alquran ak diine islam nañu bàyyi saxaafa jàmboor yi te jël ñu saxaafa nañu jël alquran di ko attewoo jël yàlla ak Yonent bi def leen ñuy suñu kiiraay jël mag ñi di roy ci ñoom ñu doon doxee wasalaamaaleykum wa rahmatulah macha allah waaleykum salaam wa rahmatullah sëñ Fallou Bamba Dia ñu ngi lay sant baax di la ndokkeel ci dugg am solo woowu di génn ci xam-xam it xëy na waxtu ñu xoj lool ba li nga bëggoon yaatal dëgg-dëgg xëy na waxtu bi la ko may waaye ñu ngi lay sant baax di la ndokkeel kon sëñ Seexu naa dañ lay jox nga tàggatoo mbokk yi incha allah bala ñu def jotaay. jërëjëf sëñ Abdou Khadir ñu ngi lay santaat baax di sant sëñ Fallou ci li mu wax noonu rek ci forcé yi donte charia may na bàyyi mu forcé doomam joo xam ne jànq la waaye mu diisoo ak moom loolu moo gën na ko doon diisoo ak yaayam ndax yaay moom sëy bu mu yëgut mën naa toog fa mu toog yàqu ndax dafa am doole ci doom ji jigéen waaw te bëri na sëy yoo xam ne day tas te yaay ji mooy tudd d'accord kon di diisoo ak ñoom tamit léeg-léeg di leen cëral baax na ci donte sax sariya may na baay bi mu forcé doomam ji jigéen ji nga xam ni jànq la kon bu ko defee di leen sant bu baax di jéggu lu baax ci ni jotaa bi demee xëy na ni thème bi yaatoo ak bëggoon ko tënk ba lépp xaj ci moo tax waaye yàlla dogal na lépp xëy ci beneen jotaa incha allah bu amee te gën a yaatu bu ko defee dañ ci mën a indiwaat yéen ñi nga xam ne bàyyi nañ ko di tàggu ñëpp di jéggu lu baax lépp loo xam ne jub na ci rek ci suñu borom la bàyyi ko lu ci dëng ci mat dig doomu aadama la in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh sëriñ Seexuna Njaay Gédé moom mooy ki ñu àndaloon tey ci waxtaan wa am solo wi feggoo ko sëriñ Fallou Bamba Dia liñ doon waxtaanee nag mbokk yi mooy ni ngeen ko déggee muy néegu sëy li ma waxoon ci njëlbéenu jotaay bi rek dafa dikk ci jamonoom te ñu ngi téwoo ko baax a baax waaye di ko sëriñ Seexuna waxee day mel ne mbokk yi déggee nañ ko noonu mu di sëy islam moo ko yoonal islam moo ñu ko warlul tegal ñu ko jox ñu ko
waaye ginnaaw bañ ko islaam waxalee tamit bala nga cee dugg day nekk loo mën te mat ko te mu war la it mu nekk looy wàcc. bokk na ci it ay jafe-jafe mooy comme ni ko sëriñ Seexna waxee day dikkee ci jigéen ñi dikkee ci góor ñi jafe-jafe dafay dikkee ci góor ñi dafay dikkee ci jigéen ñi waaye solution bi mooy damay wax ne maanaam mooy dëggu ak dëggal rek mooy dëggu ak dëggal ak sidqu ak al-ixlaas ak sellal boo ko defee rek sa sëy mën naa mucc ayib. waaye ni ko sëñ Fall Bamba waxee am na solo muy li xew ci jamono yi muy xëy na génn yu yàgg yi ak relation yi nga xam dafay am yàgg lool bokk na ci liy jur ay jafe-jafe yu bëri bëri waaye bu jigéen gi xamee ne islam daf koo yoonal sëy góor xamee ko noonu it tey dana waral it bu ciy dugg xam nañ la ciy duggee ndax bu nee sëy moom day nekk loo xam ne dangaa woo dem te doo dellu si ndax bu ñu xoolee alxuraan day mel ne daganal na fase waaye daf ko daganal bu noppi bañ ko yàlla mi ko yoon la day mel ne bëgg ko kon day nekk loo xam ne bu demee bay am day sës rek doo ko mën a def kon ñu bàyyi xel ne maanaam ni ko sëñ Seexna waxee ak sëñ Fall Bamba waxee noonu rek la demee kon mbokk yi xëy na waxtu bi moo ñu xaj loolu ba liñ bëgg yaatal dëgg duñ ko mën a yaatal waaye ñu ngi sant ñëpp di ndokkeel ñëpp di sant mboolem ñi doon topp site bi di 24 fii ci Touba di leen wax ne jotaay bi incha allah chaque talaata lañ koy faral di amal waxtu bi 10 jàpp waxtu 11 incha allah di sant ñëpp di ndokkeel ñëpp di sant mboolem ñi topp ci site YouTube bi di am mbégte bu baax a baax ak kontaan te di leen wax ne seen mbégte mooy suñu mbégte bu leen dañ ci di ñuy topp ci seen YouTube bi di 24 Sénégal di leen sant baax di leen ndokkeel di leen jox dig daje ba talaata bi ñëw incha allah wasalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh jërë ngeen jëf. قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل